Bởi đáo sẽ chai anh quý. Alo. Alo chopper. Wa ay kon nga def le grand. Ça va? Xol ma ngi lay wo ci sama auto bi quoi. Fimni ni studio bi la joge. Xol la na fi ben morse bo xamni. Ah malax bu neex bu saf sat yow xol fimni ni dama la soxla quoi. Ah lol dem ni son courant ga ca bañu. Lol mum atna bi lay tukkal. Ma ngi lay yoni morse bi sax. Ah soko jote hein. Dama bëgg nga togu morse bi comme jank yu ni ñuy togué ciébu jeñ. Pap Ndjay chopper ay kon malax. Na saf sap. Fofu la nak mbalax di jexé fa dama studio ma xola ma don tok ni di nan attaay sama gaay sax taxo sax bay ni ngay def dama studio legui nga taala ma morse bi fim tol ni lol moy nek sama yité yow bay lol sama lox han de nga ma ngi jog legui dox lol ok jaje foy na la wad après han waaw amu problème merci ma jaay ki wote non ay kon moma don wo legui neen ndax bëgg ñu def ben morse bo xamné spécial mbalax babaka de nga affaire bo ay kon bu woyé ci mbalax aduna moy tukki da xamana ay kon kawlak na dekk dafa degg ba dof te xol barki dem bima genee suñ koñ da dajé akale tuñu tokki bop koñ bi yor ay kon di diglu ay kon mana len buma gisé ay kon ci ay kon amna lo xamne ay tok xaar chaay dal ma la wax lay jara su ko de jey xolal arabe de katon akatam mana ay kon awra jël de